ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk fukki fan ak ñeent si weeru novembre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse revue de presse nag dañ ciy njëkkee réew mi quotidien nag moom ma nga fësal sa xatu njëkkee équipe nationale bu Sénégal bi ñu dugg si l'avion ba noonee jubali foofee sa Qatar moo tax journal bi mi ngi ki bind di fësal naan Qatar les champions d'Afrique arrivant champion d'Afrique yi nag est-ce que nañu foofee sa Qatar ñoom champion d'Afrique yi gannaaw bi nga xamee ni jël nañu coupe d'Afrique bi équipe nationale bu Sénégal boobee nag fii mu toll nii ñoo nga foofee sa Qatar di xaccoo boobule coupe du monde. ginnaaw réew mi quotidien dañuy jubali yéene kaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record ma nga fësal sa xat yu njëkkee suñu gaynde football yi ma nga fësal Seny Dieng dend ak Iliman Ndiaye noonee ñoo ngay def seeni sourire gannaaw bi nga xamee ni moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni suñu gaynde football yi egg nañu foofee sa Qatar démb ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk kookee nga xam ne mooy vice président fédération sénégalaise football ñu gën ko xamee si Abdoulaye Sow moomee nga xam ne moo topp si Augustin Senghor moom Abdoulaye Sow mi ngi yëkkati ay kàddu di xam le ne l'international sénégalais bii di Sadio Mané dafa blessé kon nag mbir ma ngay gën a leer moom Abdoulaye Sow mi ngi waxaat ba tey naan ñun sénégalais yi il faut ñu ànd ak yàlla ñun sénégalais yi nañu gëm yàlla gëm suñu bopp gëm li nga xam ni moom nañu am ñu fexe ko football yi ndax l'international sénégalais boobee di Sadio Mané dafa blessé. ginnaaw yéene kaay bu groupe Futurs Médias dañuy jubal la tribune nag moom ma nga fësal sa xatu njëkkee équipe bu Casamance boobee ñu gën ko xamee si Casa Sport ma ngay wane boppam ci championnat bu Sénégal moom Casa Sport ma ngay dëggal boppam ci bile championnat gannaaw bi nga xamee ni dafa dóor équipe bu Dakar boobee di Dakar Sacré-Cœur benn bal ci dara Casa Sport nag moo jiitu léegi championnat bu Sénégal ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk CR7 ñu gën ko xamee si Cristiano Ronaldo gannaaw coow li nga xam ne dox na si moom ak coach sa boobee di coach sa Manchester United moom Cristiano Ronaldo mi ngi yëkkati ay kàddu di xamal kon coach sa Manchester United ni ko man Cristiano Ronaldo respecté woo ma kon nag duma la masa respecté ci àddina